jere ngeen jeufam bokki internet di ñu tam mo tan ñu di ñu tewlu sunu scène bi di jere ñu tv jere ñu sénégal scène bi ngeen tam di fi tatan ni ay xibar dal le nak jamu ci tankum xibar yile bu ko defé rek ñu dal leen tegal nga xamé tass rek mom mo ci dal di gëna fass way bu leen dal di fatte abonné dal di like vidéo bi dal di koy partager ngir rek lepp lu duggal ngeen dal di bok ci nga xamé tass rek yeen koy dal di jëk jot ko rek ñu dal di koy tegal bismillah gawlen gaw ngeen abonné ci sun sen youtube bi di jarignou tv jarignou sénégal ngir rek lepp lu duggal ngeen dal di bok ci ñi koy jëk jot ak jarignou tv jarignou sénégal salam alaykoum sama gars j'espère que vous allez bien président de la république néna bo saganout danañ chambarat constitution bu sénégal ci référendum ngir chopité à défaut d'avoir la majorité à l'assemblée nationale mon président de la république wona ay ministreum né len 100 jours lu ngeen ci jot liggéey lu ngeen ci def tay len ñu xol bilan Ousmane Sonko dal ne mbollem contrat buñ fi mësono signé ci jamono président Macky Sall té mu bok ci secteur bu stratégique tek nañ comité bo xamné dañ ko chambar ba xam loola lan mo ci jariñu Sénégal waye mom Ousmane Sonko yému ci tay exhorter ministre mi ñu def ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem def déclaration de patrimoine ñu xam li ñu am ciowlu miti ci marchand ambulant yi ak mairie Dakar Plateau agent yi fa ñewon dañ leena dakk ñu daw waxit Aliou Ndoye maire Dakar Plateau néna dina jakarlok taskatu xibaar yi marchand ambulant yi ñom néna ñu ngi lancer appel état bi amna ñu ci jotta tek loxo nak marchand ambulant yi Keur Massar yi ñom maire bu futu lañ def ndax Ousmane Sonko néna ñom waxu len won lola waaw 557 commerçants lañu tek loxo def len ay daan ndax liñ len waxon nañ ko jaayé prix ñom dañu lank ba teud fi suuf lu wara tolok 67 milliards lañu ne def nañ ko kon ci ay pour courant mëna yegg ci village yi digënté 2012 ba 2022 waye directeur bu bëss bi néna bari na ci mbir yo xamné passer passeré xaaliss la gënono no ru ka lenen 30 milliards lañu jappati ci lëro yonenté ba nekkon kolda ñu don ko topé pédophile ko don wodé bopom yonenté ñu don ko topé pédophile ak viol yon wacc nako imam buñu repatrier France ndax ay discours ay jihad affaire yoy muy ci réew mu fi mëni ndax sango mar gi buñ ko tuddé cheikh mouhidine samba diallo sama question li mo gënonu fess ci tankum xibaar yi le bu ko défé rek ñu dal leen jox dig dajé rek ci vidéo bi nga xamanteni mom moy dal di ñëwaat way leen di abonné té yéne vidéo yi té diko partager ngir rek lepp na duggal ngeen dal di bok su ñi nga xamanteni rek yi ñukoy dal di ñëk jot jangeen jëf ci and bekk jarignu tifi jarignu sénégal gawlen gaw ngeen abonné ci sun sen youtube bi di jarignou tv jarignou sénégal ngir rek lepp lu duggal ngeen dal di bok ci ñi koy jëk jot ak jarignou tv jarignou sénégal